di ba jugal yaa ngi nelaw di jugal yow way pare ko ngay tëdd dina damaa sonn ku sonn nit ñi kay moom coono jeex na nit ñi kay way moom foog mu àgg moom dëgg yàlla kii mixé fii mixé na ba pare instant bi sa voix rek la ñuy jël teg ko ci dernière chanson yi mu jeex instant bi on est à 2 semaines de la sortie d'album il faut que lépp pare sama communication bi lépp commencé naa ko lancé naa damaa sonn nag nit du machine yi xanaa ma dallu tuuti non léegi boo woyee woy bi ba pare rek mu jeex fee non nit ñi kay nelaw moom amatul moom damay dallu tuuti non nelaw kay nit ñi jeex na moom bal ma dallu tuuti rek benn 10 minutes s'il te plaît après dinaa jug dama benn woy bi rek ngay woy mu jeex après nga dem nga noppal mais fi nga ni moom foog nga jug ñëpp a ngi toog toute l'équipe de la waaw maa ngi nañ ma may tuuti yow Matar amoo yërmande di yow ku ñàkk yërmande ngi nag xool tuuti du question de yërmande mais il faut nga woy woy bi damaa sonn instant bi kay moom yaa ko sonn moom foog nga naan ko s'il te plaît dimbali ma tuuti rek damaa sonn fi nga mënatuma lekk waaw juga rek après nga noppal waaw après tuuti xaaral may ma benn kon tey boo foofu rek dama sonn benn tey ok amee tey nga yeewu ak kafe